asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak dina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu tey ñu fas yéene dikk rek ci lenn ci ay leeral jëme ko ci jëmm ji ñuy wax Moussa Camara muy jëmm ji nekk ci suuf te mu bokk ci ñi nekk ci bitim réew di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci kilifa yi réew mi. ñuy fàttali ni sunu borom subhanahu wa taala mi ngi daan wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa yuqaalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik inna rabbaka la zu magfiratin wa zu iqabin alim. dun la wax mukk yow yonente bi lu dul ne luñ daan wax yonente yi la jiitu woon. yàlla nag ko am yërmande la, ku mën a jéggale la ci ñi nga xam ne gëm nañu la, waaye nag ku mën a mbugal la mbugal mu tar. ñuy fàttali ni am na ci ñoo nga xam ni lu mel ne ñii li ñuy def ñoom it def nañ ko, mooy jóge seenum réew dem ca mëneenum réew di wax ci seen réew yooyee ñu jóge, wala ñuy wax ci lislaam. am na ci koo xam ni ab jullit la woon, Maroc gii la dëkkoon, 1971 la juddu, mi ngi jàng université Hassan II, waaye dafa génn ci lislaam. baayam jàngalekatu alquran la woon, ci baayam la jàng alquran, jàng lu bari ci lislaam ba ni mu génn ci lislaam, jóge fi dem ci meneen réew di fa def ay émission ci diine ja mu dugg. waaye teewul kooka boroom xam-xam la, ndax benn la mu jàngoon ci lislaam, waaye teewul dafa continuer am njàngam ba sax bind na ay téere. bokk na ci téere yi mbind Daesh wal islam, maanaam lislaam, maanaam li Daesh def lislaam da cee ànd. am na téere bu mu bind tudde ko mustaqbalul islam, maanaam futurul islam, ba noppi wax ci wax ju ñaaw a ñaaw. am na ci téere boo xam ni i'jaazul Qur'an la ko tuddee, nga xam ne dafa xam lu bari ci alquran, jàng ci alquran, mais day jëlaat aaya yooyu di ko saboote, di jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko saboote, di jël soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen saboote, di wax ci ñoom wax ju ñaaw waajooju ñu leen di wax. beneen téere bi mi ngi ko tudde alxabru fil islam, maanaam xabru, méthode yi ci lislaam wax ak mbugal yi ci lislaam wax ak malaaka yi ci lislaam wax, di xam ne ni yonent bi lislaam dafa soxor goo xam ne si, maanaam téere boobu loolu la ciy wax. kon ku mel noonu buñ ko xamee, gis ko, xam aw turam, xam turu baayam, xam léppam, ku mel ne Moussa Camara ñëw di wax lu mel nii ci kilifa d'islam, kon loola du ñu jaaxal. ba noppi ku mel ne kële moom nga xam ne ku doon wax ak moom lu bon bon am na xam-xam, ndax lislaam moom xamoon na dara ci lislaam, te li muy wax it da lay indil aaya, da lay indil ahadis. ku mel noonu mën ngaa wax ak moom ndax dafa am xam-xam. ku mel ne Moussa Camara nag benn moo di ne bari na ñoo xam ne ñi ngi ci internet bi di wane ni jullit lañu te fekk ne duñ ay jullit, amuñu lu nu wóor ci ni ab jullit la. beneen bi ci des moo di ne bu fekkee ni ab jullit la nanu jàngal fatihatul kitab, lu bon bon jàngal ñu ayatul kursi yu, lu bon bon wala mu waxal ñu dara ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen ba moo di ne débat muy waxante comme ni muy laaje bëgg ko tontu te naan gaa yi nan ma tontu, dafa am ay charte ci l'islam. xawaayidu xiwaar ci l'islam da caa bokk ixlaasu niya lillah, moo di ne yow ki ngay defanteel débat sa yéene ju rafet ju sell te yàlla tax, faw loolu am ba noppi. te moom ni muy waxe ku ko xool xam ni waxewul yéene ju rafet, waxewul ngir yàlla, ndax da ngay dégg day saboote ci biir, day reetaan ci biir, dana saagawaale ci biir. kon kooku ku am xam-xam ci l'islam wurta tontu ku mel noonu. ñaareel ba mooy ixtiraam bi nga xam ne mooy respect ci diggante ñaar ñi war a débattre, ki laaj ak kii tontu. respect boobu tamit gis nañ ni feeñul ci Moussa Camara. kon kooku kenn ku am xam-xam ci l'islam du wax ak moom, ndax booy wax ci xam-xam da ngay wax ak boroom xam-xam, booy wax ci diine da ngay wax ak koo jàpp ni am na diine, ndax ñun xamuñu ci jan diine la nekk. ndax ni ma ko waxee am na ñu ne ci internet bi mel ne ay julit te duñu ay julit, lu dul ne dañoo bëgg yëkkati fitna ci diine ci. ku mel noonu am na ci keneen koo xam ni ku jigéen la, ku ñuy wax
Naimatul Bazzaz moom mu ngi juddu 1974 moom it Hollande la nekkoon le 10 août bii 2020 ci la faat dafa xaru te moom it ab jullit la woon génn ci lislaam daan wax lu nekk ci lislaam te mu mujj mooy xaru mooy li alquran di wax ni wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka képp ku ma wan ginnaaw alquran wan ginnaaw lu baax dund gu xat ngay dund kii ñuy wax Naimatul Bazzaz xaru la mujjee ñi ci des ñëpp li ñuy wax ci xaru la ndax nekk jóge sam réew nekk ci mëneen réew di wax loo nga xam si yow ku la ne woon kaay dem sam réew doo fa dem di wax loo nga xam ne si wóor la ne ni ñeme woo ko wax ci sa biir yooyu yëpp ci xeeti xaru la ak dund gu xat li ko waral mooy xol ndax waxoon naa fi ni deret dafa foor ñenn ñi ni ñuy waxee seeni maam ñoo bonoon seen maam yooyu bonoon nag da ci am famille bi koo xam ne si deret joojee ci moom la ñëw ñeneen ñi ci des la daloon Walid ibnul Mughira moo leen daw moo de ne kanu jàpp ni mooy seen baay kooko bokkut ak seen baay dëgg-dëgg kon deret ji am na lu ci rax leneen li ci des ñenn ñi dorog ndax ku mel ne Moussa Camara wax na ni jamono ji mu nekkee ci wàllu dorog bi ba alkaati yi jàpp ko yu ni mel kon dorog boobu mën naa def ay sëkkeel ci moom ba tey kin leen njëkkoon a wax ku góor ki nga xam ne jullit la woon léegi mu génn ci lislaam te bàyyam a ko jàngaloon alquran wane nan ko foo xam ne si moom bàyyam laxasoo nan fóonante mu xam le ni kii mooy bàyyam nangu ni moom mii mooy bàyyam ku mel ne Moussa Camara nanu defal lu mel noonu dem ci papaam ni kii mooy papaam jooju wane ni moom mii mooy papaam loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dana tax ñu xam ni dëgg-dëgg set na ci yenn yi boo lekk lislaam it amaguñ ci lu leer kon mbokk yi nga xam ni ñi ngi dégg jëmm ji ñuy wax Moussa Camara lii muy wax nii daf ñuy firndeel ñun Serigne Touba da koy gën a firndeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom amoon na ñu mel nii amoon na ay Ubay ibnu Salul muy ay naafiq yoo xam danoo mel ne ay julit te fekk ne duñ ay julit waaye amoon na ay Walid ibnul Mughira kon bu ko yonent bi amee ñu toog ba jamono ju mel nii ku mel ne Moussa Camara ñëwaat di wax lu mel nii kon dañuy sant te gën a jàpp ci Sëriñ Tuubaa te xam ni la mu doon wax ni sama tànk dama koy teg fa yonent bi tegoon tànkam xarfan bi xarfin kon loolu lii da koy firndeel ndax jamono ju nekk xisbullah ak xisbu seytaane jamono ju ne day am bu ko defee ku mel ne Moussa Camara ci jamono ji mu mën a yëkkati kàddu yu mel nii jëmale ko ci ku mel ne Serigne Touba dañuy tax ñu suñu xel delluwaat ca jamono yi Walid ibnul Mughira ak jamono yi Ubay ibnu Salul ñooñu ba tey seeni sët dañ fiy nekk ña fi nekkoon di xas yonent bi ña fi nekkaloon yonent bi faw ñooñee seeni sët nekkaat fi di xas ñi fi nekkal yonent bi kon laaj yooyu muy laaj jarul muy sonn ndax buñ dee wax ci xam-xam la ñuy wax te moom ku xool jëmmam physique am rek xam ni amul xam-xam ni muy waxee ak li mu wax jot na koo jaar ci wàllu yàmba wàllu lislaam yi nag leer gunul ndax faw looloon ñu am ci lu nu leer kon débat ak wax ak tontu dafa am ay xawaayid yooyu muy charte yi bokk na ci ngay wax ak nit ki li jiitu nga jiital yéene te yàlla tax te ku mel ne Moussa Camara fi toll nii loolu nekku fa bi ci def moo di ne ki ngay waxal nekk ko am xam-xam Moussa Camara waxawul ci xam-xam ndegam ñi fi jaaroon ñii ñu leen wax nga xam ni kenn ki wax naa leen téere yoo nga xam si taalif na ko ki ci des téere bi mu njëkk a taalif mooy Naimatul Bazzaz bi nga xam ne moo dee la 10 août bii passé kooku 96 la njëkk a taalif téere bi mu njëkk a taalif 2002 la taalif deuxième téereem te téereem bokk na ci téere yi ñu doon teewul dañoo génn ci l'islam di wër di xas l'islam ñooñe mënees na noo wax ak ñoom parce que am nañu xam-xam te booy wax ak ñoom da nga ko teg ci xam-xam ñoom it bu ñuy wax ak yow danañ wax ci xam-xam booleeg respect yooyu yëpp nag dafa dajewul ci Moussa Camara kon ku am xam-xam tey wax ci l'islam doo tontu ku mel ne Moussa Camara mënta nekk ndax waxul ci xam-xam diine ji muy woote amuñu lenn lu ñuy firndeel ni mooy diineem leneen li ci des nag muy raxamee kooj mi tamit ñi ngi ci am sikki sàkka xamaguñ ci exactement fan la ci bokk kon ci tënk ku mel ne Moussa Camara kenn parewul ngir wax ak moom ci wàllu débat ak l'islam ak lu bokk ci daray sëriñ bi
kon loolu lañ ni woon danañ ko ci leeral jërul muy sonal boppam te it ñuy fàttali ne ku mel nii maanaam kenn sax warut di partager ay vidéo ndax ñu mel ne ñoom rek ñoo leen di jàppale ñu mel ne ñoom ci lan ci deret ju rax ci say maam yu bonoon wala ñu mel ne moom ci lan ñoo xam ne rax nañ seen askan te seen waajur wu góor jëgu ci dara wala koo xam ne si maanaam bokk nga ci lobby yi nga xam ne ñooy faramason yi wala ñi nga xam ne ay drogué lañu wala ñi nga xam ne ay góor jigéen lañu wala xeet yooyu wala koo xam ne si amoo diine kon loolu mooy li nga xam ni daneen ni woon danañ ko ci leeral ci Moussa Camara ndax boobu ba tey mi ngi wax te yii muy wax bu mu jàpp ni dafa déranger nit ñi déedéet danoo xam ni waxul ci xam-xam ndax moom amul benn xam-xam bu muy waxee ku mel noonu nag yow nooy amee xam-xam di wax ak moom kon suñu kàddu yi jëmalewuñ ko sax ci moom ci ñi koy déglu lañ ko jëmale ngir dalal seen xel ñi koy déglu te ay jullit ñu dalal seen xel xam ni ñoom Walid ibnul Mughira ña fi ne woon ak ñoom Abdallah ibnu Ubay ak ñoom Ubay ibnu Salul ñi fi ne woon seeni sët ñoo fi nekk ba tey kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fi nekkee woon ku mel ne Serigne Touba nekk fi faw mu am ñu mel nii ñoo xam si faw ñuy wax lu mel nii loolu rek la waaye du leneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu